Amen. Ouais. Sama gani laal doon wax. Waaw. Moy sama soxna si quoi. Ki moy xaritam. Nanu bëgg na nga ñaanal mo quoi fi ak ci kanam ki bo mo mom lay tag. Inshallah mom la bëgg takko quoi. Dëgg la. Maye na gi ci jamm. Waaw li nga ma jox ma defare ko ndogul tay foko jëlé. Amé mère xam tay dama xawon duggu ci tinali rek xam. Jéma dem ci santé yi ray ben 3 millions gina xam. Waaw. Tay da nga xey uniquement pour dem manœuvre ji. Am journée ñaata nga né? 3. Indi ko pour ñu bernal ci sa gan ni dal. Yéggal nga né doom. Bis bu Yalla sakré dama naan jogal liggéey. Nga né amolo liggéey. Gouvernement bé ñu wara jappalé. Du loloy sa langage bi nga préféré ci sa bop. Waye tay ba nga iré say xalé jigen dem nga dem doori war ñew indi pour ma défaral leen ndok. Amé dama may kan nak deglul. Gis nga gan ni yaak ñom la yemané képp. Ñi ay doom lañ ni ma la juré la leen juré. Lima bëgg ci yow rek la bëgg ci ñom. Nga xaar buñ dem sax fi la koy waxé. Fi la koy waxé. Kon tay dem nga liggéey indi nga pour ñu berné gan ni. Dinañ leen berné bam neex. Waaye à partir d'aujourd'hui ça boo xëyee di nga manœuvre ji mbaa dugg na sono. Waaw loolu après nañ ci waxtaan. Kay dinañ ci waxtaan. Dépense mi ngi saloos. Tey laa ko xam. Waaw dinañ ci waxtaanaat. Waaw kay. Waaw instant bi ndogu moo tegu quoi. Waaw ay ca bisimilah heure bi sax jot na. Ay ca. Defaral ñu ñu ndog ko. Ay ca. Loolu moom ah tey kay moom bàyyi rek ñu defar. Ay ca. Ay moom doo laal dara. Waaw ko am ay gan ko am ay goro kay. Ko am gan teraane. Bisimilah. Assalamu alaykum. Waalaykum salaam. Yaa jaa. Ah kooku dem bari la. Yaa jaa namu naa la. Maa la raw fa. Naka yaram bi. Ñoo ngi nii rek. Na ngeen def yéen baaje na ngi si jàmm. Naka liggéey bi. Ñoo ngi sant. Ngeen ñoo gisee. Alhamdulilah ñoo ngi nii rek. Baaje na ngi si jàmm. Ñoo ci jàmm. Di wane ci leen baal leen ñu àq. Baal nañ la baal ñu. Yàlla boole ñu jégal. Amiin. Di gën nañoo gisee daanaka koor gi dañu tàmm. Léegi dama changé direction moo tax. Ah foo nekk léegi. Côté Malika lañ ma yóbbu comme visile. Visile. Waaw dox na waxtu waaye gis nga ndogu ba pare. Ah da ngeen ci ndog. Waaw Aïcha. Ah jot na de te man ko ko rek dama wax. Ah musibu dal yi. Ak ci yàgg góor góor lu yàlla def yàlla defal li nga bëgg waay. Yàlla ñaanal rek. Wallahi entraînement rek. Oh lekk moom lu ci jaray sumi dal. Noonu lañ ñuy yare. Bal leen ñu ak. Aïcha bal nañ la bal nañ la. Nga boole jéggal. Aïcha ndogul bisimilah na rees ak jàmm. Nga yàgg bëgg joxe ñam. Wallahi ndeysaan. Lekk moom tàgg féexoo rek doo ko mën a kii. Waaw waaw bii nii. Aïcha bisimilah. Ayeen samay doom ngeen. Loolu kay yàgg nga ñu koo woon wante yàlla baax na si ñu nañu contrat bi de. Kaasu baaxee rek nga xam ni sama yaay nga. Te soobee yàlla. Acca bisimilah. Ay ca ndogu leen ndogu leen. Da ngeen di njëkkee ci lu tàng dënn ko. Tàngal leen seen biir. Rek naan lu naan lu sedd baaxul day metti biir. Tàngal leen seen biir yi ba pare. Xeetu guux yi moom. Lekkal kuy lekk du wax. Baaxul dalay far sax. Yow koy lekk rek. Waaw heure bi lan la. Kii mburu bi benn xam da koo xaaj. Yow booy nit di buy lekk nga koy xool di wax lu ko dal yow la. Baaxul wallaay wallaay. Ñun seen xamuñu loolu ñun dañuy lekk rek ñu tëj suñu lamin. Parce que xampuy rëy nag boo xampee xampuy rëy duñ ko wax. Bàyyi ma waay nga ah. Di lekk loo ñu bari baaxul. Yow kay li moo tax nga jeex nga ne ngoddu nga dara ni ko dafay lekk mu noppi. Moo ko tax a ndaw de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah mburu bi na jeex ñaari xam ci benn libër. Ah yaay waxal ci li nag. Maa ko mën xeet nit di foo xamee ak ñoom. Na yàlla fay sa yéene. Maay seen yaay. Yii xanaa wooruñ ñoom. Na rees ak jàmm da doo woor sax de. Jigéen ñi duñu woor ñoom dañuy togg ay mbaax. Ñii dañoo woor. Dañoo ñàkk bay dafa la. Bàyyi mburu jàmbur kii dafa woor. Kii kay lekkul. Ah mère doo wax ci lii nga koy dompat nii. Waxal ci. Kii di mel ni ku toog 90 jours lekkul ni. Waaye yow xanaa bi nga juddoo ba tey lekkoo. Sa xam bu rëy. Mère bàyyi ma. Ay yéen li ma daj ci lii da ngeen koo xam. Koor gi yow tamit lekkoo ngay mel. Ah mais léegi waxal ci lii waxal ci lii. Ah bàyyi ma waay. Ay waay de laa ilaha illallah. Ay yaa yow bi ni ngeen ndogoo da ngay def bii boor bii mooy neef bi. Bilaay bii soxla. Yow de ni ngay ndogoo moom. Yooyu de laay def. Lii café la boo koy guux di dee. Yoru ko xool. Ba tàng. Waa café waa dafa tàng waa. Boisson baa ngi nii. Ah mais kii dafa may rab waay kii génn ko kër gi waay. Yow de bëri nga wax. Boisson bu muy jool man li ma daj ci boisson bi dafa xam la la. Bëri nga wax. Yow gis nga gis. Boisson sa pour sama gan yi la. Ku muy mel xar bu mar ni. Waaye bàyyi ma waay.
ba lañu wax ci seyit na mo xamé di nga def nga ko waay bu fekkee li moy mbeur mom xam na né mom nan damay mujjé nek mbeur rek bu ko lek di xofan na gi ñu wax bu ko lek di xofan na gi ñu wax yow yow mer yow mer yow baay mo waay ki ki ay waay mer baay mo waay li mo ci def na res ak jam amul na res ak jam mer bu ma laal waay baay mo waay bu ma énervé lo na nga na xam li ma dacc sama manever gi dooy sama bop jeno ay yeno ay saxu ciment gaz et beton nga dooy sama bop en ñew fi ki mbeur bi xawma fu mu joge ñew fi na res ak jam way mbeur ni da sogo laala mo tang ba tay man wala sama mbeur leg ni quoi legi nak appare ñu lan ñu ndako li nga jaf ci jam yalla yi nga xam ni xamo len sang len di jox ñam di len jox ñam billahi bu lo ko yalla faye sa dom bi dem ben bout mu ranké wa yo eh nopil nga na ay sa dom dem fena ba tu barké fa pes yo ku mel yo du tu melan Yo, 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 mo xeful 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 mo xe